يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. ko daayira mo xadimul khidma ñi ta señ afia sa mbolom bop mom nga xamne bam sa soba tay ngaan na ñom ci liggey bi ci waxtu ngaan na ñom ci liggey bi ci waxtu mu nek rek lu ñek nga ñu and ko ñun ci lolu tay dembul won lolu tax nak nañ ko baxo ci koor gi liggey biñ ci da defé ngaan bu ma sa jup ci dañuy ñew laaj ci ndigal li yeselar ko ñu tolli ci waaj tay koor gi ñu waxtaan la nañ la ko da defal bis bu nek lañ wara waxtane ak ñoko wara waxtane yépp ci ni ko ci ki bi ko ni ngir dir wer koor yépp wer yépp la wer yépp la ñu ci bay ñu wara waxtane yépp di sakku ñaan nak na ñaan ñu bax ci rew mi yépp ak ñu ci bitim rew da dool ci adi turu mi ñu dajé fi ci ñu joggé ci Espagne ñu wa Espagne ñoy ñé déggon ñom déggon sa woté ba ñu jambar ci liggéey bi lool té la nga li waxon bu yagg yagg man na fukkat ak juroom nga waxon na leen liggéey bi juma ji ak ñi ci liggéey bi ak ñi japp ci liggéey bi nang ko waxon bobak legi ñom ñi kon ñu fi taxawé tim dok ci jëwri ñi sonni ci lool ñu séréré ñom ñoñu ak wa bitim rew ni japp ci liggéey bi ni lay nuy tour serigne afek tour daire muqaddama taxim rep amna serigne blaat ci tam yi li ci dess non da nga dem ni nga ko def nek fa say ndaw fa si ni ko ndat param ci nang ko bëgg yow da sa ko ñam rek to rek e to fa jëlé rek la ci yeen alhamdullah ni mu démé ko wulé lénu lo ngeen ci tu ci lénen ya ngeen bëggal ko seen bop nek ci seen bop di lu ci kenn la ci seen kam ko kay lolu xam na ngeen xam ko bobu nak mom la leen jappé alhamdullah sunu ko and ak yeen alhamdullah ci kërëm borom la gëni alhamdullah ngeen sant nak den gërëm alhamdullah ko indale ko tombe ci bëgg xam nañ sa bëgg ci xam xam motax ñu indale ngir leral la tombe bu nek dañ koy waxtaan ak ñakoy def ngir nga man ko xol da nga xam ñakoy def ak lañ koy waxtaan lepp lu mu doon